dal leen ak jàmm ñu koy tàqan yi yéenekaay xëyandoo tàmbali ko l'info yéenekaay mi dikkaat naka ci reprise nag maanaam tàmbali waat nag nemmeeku tur bu Ousmane Sonko coup de sémence bi nga xamante ni Ousmane Sonko dal dina koy xëy fësal yéenekaay bi neen Ousmane Sonko le 25 février 2024 naka jàpp leen naka daanu tembali naka véritable changement bi nga xamante ni si moom la Sénégal di xaar boobu ak léegi nee na nag loolu la Macky Sall bëgg a empêcher waaye naka duñ ci ànd ak moom loolu rek moo waral naka mu nekk di def la muy def nag jamono ji Ousmane Sonko yëkkati ay kàddu ni ki démb naka daanaka cooli feesoon na lool ci diggante Idrissa Seck ak gouvernement bi moom Idrissa Seck mi nekkoon président bu sees nag jàpp leen nag ab départ la ñaari vers profil nag Abdoulaye Daouda Diallo moo ko dal dee wuutu mooy président bu yees bi nga xamante ni moo jiite conseil économique social et environnemental ci biir yéenekaay bi nag jeu de yooyu di maanaam ping pong ak njaaba njàlle bi nga xamante ni si moom la pouvoir opposition nekkee nag Abdourahmane Diouf bu awale nag moo ngay recadré maanaam dal dee joyante ki nga xamante ni si moo di Idrissa Seck si laas yéenekaay nag moo fa fës dool nataalam Valdé fës nag la mu xamle nee na dina wax rek regretté moment bu nga xamante ni si que Macky Sall liggéey na bu baax a baax bés bi le jour dikkaat nag ci départ Idrissa Seck boobee nomination conseil économique social environnemental sport ak élevage Macky Sall moo ngay jongle nataalam nag muy yore bal nag di jongale nag yéenekaay bi nag nee na président bu bees bu Abdoulaye Daouda Diallo xam nañ ko nag yéenekaay bi nag gañ na waaye perte nag tabaski kan en vue nag cumulé compliqué bi nga xamante ni si moo nar a lalu ci ndodduk nag Amadou Ba mi nga xamante ni daanaka moom la ñu mujjee dënk lépp nag Idi am Macky Idi nag la mu wax Macky nag nee na bu demee dina nettali yaayam nag ne sa doom ji nag liggéey na bu baax a baax gannaaw nag ba mu déparé libération yéenekaay nag dikkaat ci libération ki nga xamante ni moo di Pape Ndiaye waa CAP nag di kuréel googee ëmb ay taskatu xibaar nag dal dinañu nag wax ne seen karab dën lañ bëgg rek moo di loolee dal dee dàkk li dàkk gu mooy coowlu Idrissa Seck ak gouvernement bi nag réew mi quotidien ne Macky Sall nag Abdoulaye Daouda Diallo dal dee tànn ngir mu wutu Idrissa Seck nag Idrissa Seck ak yéenekaay bu di Soleil dikkaat na ci nag ak gouvernement conseil économique social et environnemental nee na ñaari institution xamante ni si dañ koo dal dee joyantiwaat Abdoulaye Daouda Diallo moo wute Idrissa Seck premier ministre Amadou Ba moo cumulé ministre des sports ak élevage loolu du bareem la dépêche yéenekaay ne gannaaw bi Idrissa Seck demee naka jàpp leen Abdoulaye Daouda Diallo naka moom la ñu propulsé quatrième personnalité de l'état maanaam ñeenteelu doomu aadama bi nga xamante ni si ñoo gën a doon kilifa ci réewum Sénégal naka yéenekaay bi grand place di kat ci Aliou Sarr bi nga xamante ni en liste président 2024 la mu xamle rek moo di ab candidat la beneen encore tribune yéenekaay ne gannaaw nag bañ ko limee ak ñaari ministre am naka Idrissa Seck moom dañ ko dal dee rejeté ka ko rejeté nag di waa opposition bi yéenekaay bi ne Idi nag booy xool daanaka ñàkk na lépp opposition bi ñu ngi koy moytu moom président bu réew moomee le plan de Idi nag jàpp leen si jamono ji dafa nërmeelu daanu na ci escalier Benno Bokk Yaakaar loolee la yéenekaay bi tribune yéenekaay xëy fësalee nag express yéenekaay la mu fësal rek moo di Ousmane Sonko gannaaw bi nga xamante ni si nar na tàmbaliwaat nemmeeku ku doon nag Idrissa Seck la mu wax rek moo di képp koo xamante ni si yaa ngi xëccoo naka chef de l'opposition jëlal waaye nag bu ñu génnee ku nekk dina xam kan moo nekk chef ak kan moo nekkul chef nag lu mu ci doon lu ne nag l'observateur di kat Idrissa Seck nee na ab chef la boo xamante ni daanaka booy xool dañ koo isolé ndax nag Idrissa Seck daanaka ñu bari dañ koo dal dee fileng rawatina ñi nga xamante ni si ñoo nekk naka ci kujje gi Walf Quotidien di kat ci démission réew mi naka ci mouvance présidentielle boobu yéenekaay bi la mu ko tuddee moo di rek parti boobee naka di Benno Bokk Yaakaar wala sax coalition boobee naka di Benno Yaakaar ci jamono ji naka marche arrière lay def maanaam boo defee benn pas ci kanam naka defal ñaari pas ci ginnaaw naka yéenekaay bi di kat na ci li nga xamante ni si moo di libération taskatu xibaar boobee di Pape Ndiaye nag waa CAP nag ci jamono ji taxaw nañu tembe ngir xeex boobee naka bëgg rek nag fi mu toll nii ñu dal dee libéré seen naataango yi nga xamante ni nekk na ci kasu gi booba ak léegi def na ñaari weer ak léegi nag yéenekaay bi di quotidien ne dialogue politique bi réaménagement gouvernemental Macky et les cartes en main nee na Macky nag ci jamono ji carte gi yëpp moo ko dal dee yore ci loxom waaye nag boo moytu nag moo ngi waajal après maniement boo xamante ni si nar na am doole lool gannaaw bi nga xamante ni dal dinañu amal dialogue bi cay réew mi fi mu doon nii de daanaka booy xool comme sabar gu tas ñoo ko déggandoo jaageen jëf ba ëllëg